ci ne fitna ñi nga am ci aduna jafé jafé mi nga am ci aduna mais fi aduna bi jëm moy li nit ñi nekkon ñu soppi ko wolbeutiko dafa am lu ñu tuddé la grande réinitialisation moy le great reset bu ñenn di wax ci jamono juñ tollu ni ak fièvre bi nga xamni mi ngi ci aduna bi tassaro lol tital nit ñi lembé aduna bi amna ay kangam yu mag yo xamni ñi nga dajé ci aduna bi at mu jot ci ben dekk ci dekk aduna bi difa waxtaan ci li doxal aduna bek walu kom kom bi kako jité nga xamni moko woté nga xamni xew xew bob moko wax depuis 1971 ba légui mokoy woté kangam yi nek ci aduna bi yépp dem diko wuy ci ñu fay waxtaan dafa bind ben téré tok ci plateau télévision yépp diko waxtaané nit ñi diko dégg té nit ñi bayiwun ci xel mu né xew xew bi xew ci fièvre bi am ak ni mu lembé aduna bek ni ci nit ñi nekké ci fitna ni mu né occasion bu reey la bo xam dinañ ci jaaré soppi doxalin bi nekkon ci ko suuf ba lepp dañ koy daldi changer wat commencer wat ci yenen base du bes lolou du ci rek walu am am ak walu kom kom mais ci walu nekkin bi nit ñi nek dañoo bëgg wëlbeuti aduna ci bopam bokkat na ci transhumanisme bi nga xamne ci lañ jëm moy ñom liñu wax fusion bi nga xam dañ koy def entre le numérique et le biologique moy bolé bi ñuy bolé jumtuwaay xarala yi ñuy jëfëndiko ak suñu jëm yi nga xamne yalla jox nañu ko ndax jox nañ ñu jumtuwaay yu xarala yi ñukoy jëfëndiko fim nek ba am ci dépendance bo xamne suñu dund mënatuñ ko ñak fan la jëm fan lañ mujjé ak ñun moy nañu nañ ko jël duggal ko ci seen biir yaram yi bu ko défé lool moy gëna yomb ci yeen mo gëna noppalé ndax yoré bi ngay yor choono la fiñ jëm moy défal ñu ay mbir yo xamne ay puce yo xamne li nga daan soxla ci jumtuwaay bi mo cay nek ñu jël ko duggal ko ci sa biir jëm def ko ci sa biir yaram yaak mom ngeen mujj nek ben bis buñu aggé fofu ñu nak xar yi nek ci getti ñoy mujj yam ñu ñi contrôler diñu dominer diñu manipuler fu leen neex ñu jagat ñu jëmé aduna bi ñu nek aduna bu lendam la bo xamné li fi nek ci li nit ñi di dundu ci li ñi gis ci kaw li ci ëpp ay nax la yaronte bi alayhi salatu wassalam waxna ko ci hadithu masih ad-dajjal mi nga xamné kangam yoyu moy seen kilifa té ñom mom lañuy préparerel diko xalal yonam pour gennam té même tactique ak technique yi nga xamné mom la dajjal yor bu genné ñom mom lañ yor di ci jaarale nit ñi yaronte bi alayhi salatu wassalam né dajjal bu ñëwé borom ben bëtt la ben bëtt bobu bokku na ci liñ ci jàngé moy pensée unique bi nga xamné mo nekk ci aduna bi ma urikum illa ma ara ji fir'auna don wax lenn rek mo fi nekk lenen luddul li amu fi lenn rek le système bi reconnaître mom la gis lenen luddul lolu amu fi kenen ku xolé nonu wala nga waxé lenen luddul lolu ñu liquider la ñu éliminer la ben gis gis mo fi nekk muy ben terreur ak dictature intellectuelle bu fi nekk légui sax ñen ñi ngi wax terrorisme sanitaire ndax fièvre bi génn amna xétu fajj buñ ci imposer nit ñi bo xamné lenen luddul lolu kenn sañu ko wax wala mu koy def kan kañ la ba aduna bi xewé ba légui fièvre mësa am bo xamné dañuy imposer nit ñi ben xétu fajjine bo xamné mom rek lañ wara fajo lenen lu yalla mëna sak ci kaw suuf luñu jappané baxna lu nit wara jëfëndiko ñu na dédét kenn sañu ko def wala nga koy wax même bu dé sax spécialiste nga docteur nga borom xam xam nga ak lo mëna doon kañ la lolu mësa am ci aduna bi kañ la lolu mësa musul am kon fiñ jëm moy ci ben terrorisme bo xamné dañuy tek nit ñi ben gisine bo xamné mom képp lañ saña xol mom képp lañ saña wax té lolu moy ben bëtu masihu dajjal bi benen ba ci dess moy nahi nahi moy yaronte bi alayhi salatu wasallam dafné da fay nek masihu dajjal aljana ak safara so xamné da koy yor diko naxé nit ñi waye lan moy réalité bi réalité bi moy yaronte bi alayhi salatu wasallam lamiy wan nit ñi naan moy aljanna lolu moy safara lamiy wan nit ñi naan moy safara lolu moy aljanna kon limi tekki moy illusion la liñi wan nit ñi ñukoy gis ñu leen koy naxé dafa safanok réalité bi am té lolu moy méthode ak moyen wu masihu dajjal té lolu mom la système international c'est système mondialiste bi nga xamné tay moy gouverner aduna bi tay lolu lay doxalé motax kon ñi ngi ci aduna bu